Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wawañ ma ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen waccu way bu baaxa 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 baax. Wa tay nañu fasiyene ñew tay présenter leen benn recette tay suñu ciébu yapo ci ciébu ginaar bu wéx lañuy toggu. Wa ciébu ginaar bi légui pour gagner du temps raxas na sama ginaar ba piqué nako ak laaj ak ginger ak kani ak pobar ak sama saf safa ak touti xorom legi mom la ko piqué ni raxas na tamit ginaar bi mu set ak ndox ak lingom ak xorom wa mu ngi non legi li soble la ak poivron vert ak laaj ak sedano legi dama ñew mixer ko su ko defé mom la def ci recipe inshallah legi tek na sama diwlin ni bu diwlin bi tangé rek après may rouss sama ginaar ñoo dëpp sama limay rosé inshallah non li nak sun diwlin tang na légui damay fasiyene rosé bismillah légui li moy li ma doon mixé sank soble baangi ni andak sédama bi moy séléré li poivron vert jaune rouge la li amna laaj amna kani amna kani bu sew bu guddu bi wa mom la jël ni ci ko lék li ci roti bi la koy def bayiko ci ginaaw bi muy andak mom dal do rek na dañ ci def nak bam doy ak sébu ci la ko wara do wara ko wara sax ko bi ko la bi ñu gëna bëy rek ak laaj bi ñu andak ginaaw bi andak na doore na ñu di a 15 minutes ak ñu wax la wa légui ñu non soble baay ñu di waja xonku légui dañuy baay ginaari ci biir rek andak mom soble bi limu gëna doore rek après ginaar bi day doore andak mom mom ak ñeen ko na la koy baay rek ba mu gëna doore xonku ak ok may la muy non ginaar yaa nga gis ñeen xonku ni ciur légui dama ñëw sét ko daal di ñu ko lay def non ñu ko yam bak nak la def mën na def sax bot ak xaat comme ko 1 kilo rek lay soor 1 kilo ceeb rek lay soor leg mën na def lool ginaar tam bo gisé mo té mo na ak sé ñu tax mais damay bañ mo sé damay bay ba bax ba li bax duma def sama nokos bam ñor rek après ma sokko ci defaat parce que ginaar dafa gaaw sé mo tax ñor na ni leg mi ngi non ñuruk nako legi damay bayyi mu bax tuti bu baxé après ma def ci sama nokos bu démé bay ñor ma def ci sama ki parce que man ci micro onde bi lay tay wa motax wa lay muy non sama ñu baxna lay dama passé def sama nokos muy ñor ci kanam tout ma soko digal ginaar yi légui nokos bay ni amna soble poivron vert poivron jaune ak rouge c'est dans pobar laaj kani ak sama saf safal bi mu ngi na a ba de laurier la ak carotte ak soble mom lañ ko kiyé légui damay xaar touti mu ñor après ma digal ginaar yi fekk ciéb bi sous le temps que ciéb bi di sous après ñu daal di soor inshallah wa mu ngi nonu sama soble presque dess pour mu ñor bari wul légui damay digal sama ginaar digal sama ginaar mu ngi ñoraale non ci kanam rek fekk ciéb bi sous inshallah ma ñew tay ma ñew soor wa legi ñu ngi non sama ginaar yi ne legi seppinako mu ngi ni legi sama ñu ki na sapali nako tamit da ngay xol da na saf na yo ya xol a sa ki sa ku nek re ak lila saf da xorom bi bu doye nga doli bu doyul nga doli bu doye nga bayiko non man dol na tout xorom ak tout saf safal bu mu gëna saf comme ko ciëb bi tamit da fay jël walam légi ma ngi fasiyene soor inshallah
ci micro-ondes bi lay tay motax ceeb bi nak dafa xaw bëgg ndox tamit motax ma ñu lu ko ni non ceeb bu yap bu ginaar suñu paré nak def suñu crudité waaw mariné ko ba mu sap wa mu ngi non légui ma ngi fassiyene jekki sama première jekki sama ceeb mous na mu koy fassiyene jekki ni mu ngi non jekki na première jekki légui sandi na sama kani dama koy baye tejat fi ak 10 à 15 minutes rek inshallah ma ñow yakaleen sen ceeb yap di moy sen ceeb ginar wa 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 ñu mami soorom nañ suñu ceeb ba jekk nañ ko ñaar yoon légui dañuy ñëwaat légui rek daal di len ko yakal inshallah parce que ñor na légui li poivron la ak concombre wa légui li olive la vert ak noir ak cornichon li maïs la ak nen légui marinade bi def na ci vinaigre def ci acheto def ci poivre def ci huile d'olive def ci touti limon def ci sama wa def ci sama safsafal a base de laurier ak carotte ak soble bi mom rek la ci def wa mom dal la def mariner ko non bam saf ak moutarde wa amna moutarde wa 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 ñu ñu ñew geen don la na sa ceeb ginaar bu wex paré na mi ngi non ma sha Allah commence nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim agal ko ci alhamdullahi rabbil alamin ñu soxla won yépp jox nañu ko ciépp doore na safna meexna wala ñu leen wax nak bu leen faté di aimé di abonné di partager sur une chaîne ak wa wa ñu mami ñu leen di jaajeufal yeen ñépp nak faté wuñu kenn bëc ci yeen bu baax ba gis nañ taxaway bi gis nañ partage gis nañ lépp ma sha Allah ñu leen di gëreëm di leen sant yeen ñépp diko yakkal sama mbokk internet yépp nak yeen ñépp ko ma sha Allah jërë ngeen jëf.